أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك luktil la xam ba di ko def ci teeyam gaynde fa wuute mbaa mu def ab reeram te doomi gaynde bay wu koy siyaare na yëglu ndax ndekki nda mbaa lum reere lii tax ma yëglu del si fab xaliima sëpp ci daaji way fa waaja yeema Cheikh Moustapha mu Cheikh Massamba Mbacké laa bëgg way ca asakay nam dëkke gor la su maandu maam jemoo di maaram jàmbar je kenn jógul ne ma dig maasam te way juróom wa Cheikh Massamba Mbacké kenn du ko laaj ci kër ginnaaw fu mu dëkke di caat mu siiw fa taaw ya teew la jiitu mooy baay ba Cheikh Massamba kii ko wuutu wetuk ndeyam jamaam ja ay sërif lañ ko topp càllaleem yonen ca ngay dañ maam soxna Aminta Amar mu baax ma di ndey ja yàlla na buur defal ko rahma soxna ami du doomi mam makaltum moom muudu soxna mbaaco moo di buntam ndeyam ja day foore wu siiw ci maasam man alquran bind ko njëkkum néegam Cheikhul Khadim ko fa boon jébbal ko rakam ja Cheikh Massamba buur barkel ko mu am fa Cheikh Moustapha mu baax mi jiite njaboot gi ñëpp a ngi fi yow mi dellu ca teg rakam ja Cheikh Mamor Mbacké Massamba seeni mbir dañ koo jóor 36 la feeñ Serigne Massamba sant ca fop turam wa jox yonen ba ci at yu néew la alquran ja mokku xam-xam ba it teela na jëm ci sàkku mu jaar fa ñëpp jaar ci sàkku xam-xam tër bi yoon wi Mbacké yaaka am ndam dem na fa gànnaar wayaloon am njàngam yàgg fa lool dellu si fees ak xam-xam Cheikh Moustapha Alhaaji Fadlu moo ko tër bi yu fop ay ngërëmam dollil ko tàggat xolam ci naafila ka wird booleeg liggéey ba Mbacké yaaka tedd man alquran saxoo durus kaamil ba ak xasida yi sëriñu Cheikh Massamba fop alquran muy wéttalam xasida yi sëriñ ba baay bu baax ba moo ca daa bay nangoo liggéey te nangu lool ak jaamu yàlla te sax ci sunna siinu taamu ñépp a ne waaw ngir fi nga jaar ba yegg si di Cheikh Massamba tax na ñépp tër si jikoy na bi nga teel a jàng roy ko ba am ca loolu waaju la neex nga may ko mu'min la muslim la ku mus mu seeti Cheikh Moustapha Massamba daal koy seeti aw doxinam fa kër sëriñ Massamba wax la ju néew te jëf jërëy fi Bamba Cheikh Ibra Fall doxin wa rek la topp xolam ba Cheikh Massamba rek la sopp Cheikh Moustapha mësul la den di sàkku ndamal sëriñ ba kii ndigal la jekku ñeme na lool te xir ci ay xaddiya Cheikh Moustapha fàlloo ko fop tarbiya jàmbaara tax sëñ fàllu naa ko gaynde muy waaju xir te am fulaaki fayda sëñ Abdoulaat na woon na lool pëstéefam nangoo liggéey gani meloon ci toolam kuy kilifaam fa kër sëriñ Massamba def na sa ndaw di xool ca kay baayam ba sëñ Muudu May moo njëkk a wuutu baayam yàggu ca waaye xam na moo di waayam Cheikh Mahmadan yow a defoon baay faalam fob la xasaay ga jiitu mel ni taawam saadix bu mag sëñ Cheikh Mahmadan Massamba lum masa tab bi gis la ngay buntam ba sëñ Muudu Faati Xari Mbacké sedd na la ngërëm ngir ne mbégam nga jënd te diggam ak sëñ Abdou Baaxe Mbacké kenn réerewul yaa yab la yoonu Makka Cheikh Salihoom sëriñ Massamba surgaam yow a defoon Cheikh Moustapha ka gëm daam te soxna yi def doomi Cheikh Massamba xam nañ sa xir fa kër dono yonnen ba moo warlu woon dundu ba doomi baayam ya di jigéen ngir dabu mbég ci waayam ku nekk ca ñoom dundub atam lay génne yónnee ko yaa di waaju dégg diine tudde na doom sangam yu baax yam bokkal Cheikh Moustapha kii taalubeem nga yombul ñim yóbbu Makka booba liste lim ko ci ab jataay ku ami yitte dog ko ñim yóbbu Makka booba liste lim ko ci ab jataay ku ami yitte dog ko rafet na jikko fonku nit ku dëggu mësula jeng péye doo fa sëgg nangoo liggéey mësula gis ne barke sàq la moom teena mu xëy di jekki yeggoon na naa sotti këriñ di peese ci marché bi taxul ma sant siise mënu la tee sëriñ Massamba Mbacké di sama baay barke ba yaa ko dëkke Cheikh Moustapha Massamba kuñ ne waayam la foo ko gis day dimbulay nijaayam ngir tedd ngaam la mas di boote waayam Cheikh Moustapha Massamba boo dib yaaram te ñii mu yar ci taalubeem jàngal leen lim la bu takku ko ci gis ràññee leen ñii ko ci xam ni mënuloo sa bopp moo lay wutal yoon naa la nang ca topp wutal la xëy mbaate mu jox la visa sampal la kër ngay gis euro ki CFA jafe na lool ku mel ni moom ci waayam mat ngab sëriñ yaa gën ci ndaw nijaayam jam-jam amoo Cheikh Moustapha kuy taasal teggi la ngir ne dar bi yaa ko weexal ku ne nu yàpp ko ngir doxin wu sensé Cheikh Moustapha doo gis ku koy engagé kolëre it na ma ko fonke tax na foo ko nuyoo nekki jikkoom ya mat na Daarul Karim jumaaje moo ca jiitu téeméeri million la ca def yu topp teg ca ne fondement bi nañ ko doore fer ak ciment bi ton ya ma nga fa jóore fa say xusaalihu tegoon saawaaji kawe na lool cay ña mu def alxaaji xel koom jëfam ak taxawaay bu siiw ba jiite nu dox sunu digg ak musiba te diggam ak alxaaji baara fallu cofeel gu tar la baay ba moo ko yarlu lu xalifaab Seexul Xadim santaane fa Cheikh Massamba bu ñëwee mu daane rafet nga jëm mu taaru jëf te sell biir ko la miin ne mbaax nga feese dell bokkuk deret ñay wëllëree ki baayam na mu ko sambe Moustapha di yaram am na fa Daaru Muxti kër fa pencum mam Cerno Faati Moustapha di kàngam
Cheikh Moustapha du waa jubuur di vancé ngir seeni baay reggal nga leen ci maase buur ak i dag jiwaay xamul baadoola itte la xam ku ñëw mu jox la loola li mu liggéey ci jàkka fii ci réew mi ak yañu door mu yeggaleel ko réew mi man maa ngi ñaan jumaa ji nanga ko julli daarul karim xasida yi di jolli ci darajay mbaaxuk sëriñ Masamba ak sëriñam bu baax ba Sayxu Bamba yàgg fi loolu Mbàkke sagal nga képp koo xam ne Cheikh Masamba mii la sopp yàgg fi lool Cheikh Moustapha Massamba tooge jataayub rekk Sayxu Bamba Cheikh Moustapha Massamba njaam su ndaw si mbay mbengu moo ko way di ñaan ku jot si nga wax ne Sayxu Moustapha Massamba yàlla na fi yàgg ngir donoy yonen ba amina amina wa sallallahu ala nabiyyina wa man walaahu